xalé yi judd ci ginnaw mbay gisunu mbay ta mbay lañu gëm ko ci laaj mëne serigne babakar si moy sama mam yow talibé cheikh bi yaakarna yaangi waaj lan ziaru général kan lañuy ziaré ji général bu mag bi serigne babakar si bayu seydi jamil bayu serigne mansour borom daara ji bayu serigne cheikh tidiane ci al maktoum bayu serigne sidi ahmed waye bayu serigne abdul aziz al amin jambar ji serigne babakar si borom bonakaré bi borom sakara yalla bi ki nga xamne serigne cheikh tidiane ci neena boko ñame takamti ko ndax mo dak lem serigne babakar si serigne mansour neena bo toge ci raw dom ñaan yalla sa soxla yalla fajal lako manzaruhu bi salimil qalbi nalamunan fasal bihi kull man tara yakhshaw ziar general kuy talibé cheikh yaangi wajj yaakarna yaangi wajj nañu wajj andando dem ti wawon ndax fajuk aajo gawna fa mbay pisu daqku gawna fa mbay laj ko ñaan toog ak serigne babakar si